bismillah ko am mbokk te si ndey sa feebar ba bu yeboo nga jëli ko de le quotidien ne kaay ne sénégalais nga xam ne maanaam ñoom ñoo nekk ca waxan gale ca doonu Chine waaw nga xam ne ne foofu la jàngalooy coronavirus ca nekk day danañu xaar ba ca kanam de maar day taali waaw parce que président Macky Sall day waaw nee na Sénégal amul ay jumtukaay yu mu jëlee kon doomam yooyee laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah parce que président Macky Sall nee na gis nga seen rapatriement maanaam indiwaat leen ko ci réew mi de matériel la laaje logistiquement la ko yoo xam ne nag maanaam Sénégal amu ko président Macky Sall yamu ca ndaxte nee na il faut ñu am nag ay roppalaan di ay avions spéciaux yoo xam ne kon ñoom ñooy dem ba ca bërëb boobee daal di leen jëli personnel boo xam ne nag bokku la personnel yi nekkoon ci compagnie aérienne yi lée xëj na personnel militaire Macky Sall yamu ca ndaxte président nee na te gis nga sénégalais yooyee buñ jógee Chine ba ñibbisi ci réew mi la il faut ñu jël leen ber leen ne ci bërëb boo xam ne kon dañ koy équipé réew mi ko tijéene lii nag mooy wane ne président Macky Sall daal la ju dee wane na ko ci doomu Sénégal di étudiants yi nga xam ne ñoo nekk diwaanu Chine googee waa Grand Place président Macky Sall kay am dale la wane de boog soobli ne président Macky Sall day waaw daal dinay abandonné nag ay sénégalais kon ci waa ngale ca diwaanu Chine ak seenu ëllëg waaw Boubacar Seye Horizon Sans Frontières waaw nee na lii nag mooy mandargal ne président Macky Sall kon dafa laj dëggantaan njaay laa la wax te nangu na ko sax léegi ko yéene kay ne xam nga président Macky Sall waaw nee na du naaw ak roppalaan yim Chine googee dem ko rey waaw looloo tax na ba président Macky Sall daal di yónnee Amadou Ba Aïssata Tall Sall ak Abdou Mbow ngir ñu dem na jëleli ko ab prix boo xam ne kon xuusmaa ñaap ab prix bi doo raayewu tekiwul dara sur saane ay explication Macky Sall ci boppam kon ñoo di goo explication yi yomb daal yow ci jamono yoo xam ne sénégalais yi nekk diwaanu Chine googee ñu ngi mer ba futu waaw yi nekk ci biir réew mi ngi dee ndax mer ubbil tribune yéene kaay ak njëg yi nga xam ne nag maanaam moom la ñuy laam-laamee wàllu dundu gi lée ne dañu ko yokk doy na waar li doy waar kay te moo yéene kaay nee na yorinuk alaluk askan wi lée est-ce que corps de contrôle yi waxtu yu jotul ngir ñu dajale leen ñoom ñëpp sotti leen essence taal leen ar day taali waaw ndax yow yenn rapport yi la bu ñu nekkulee ci suufu concowu président waaw yette des day dañ leen di utiliser ni ay armes ngir wàllum chantage dal ci kaw opposition bi di leen ko tiitale yow ay responsable yoo xam ne kon ci parti présidentiel bi lañu ne waaw ña ngi leen di fal sax ay ministre ginnaaw ba ñu leen jàppee loxo ca poos wala ñeneen ña ginnaaw ba ñu jàppee ay magistrat financier di leen saaga mar di taali ginnaaw ga lañ leen def ay ministre way samba laate santaane yi nga xam ne nag maanaam moom lañ def nag ci rapport Cour des comptes googee waaw président Macky Sall day nee na santaane di recommandation yëpp nañ leen ko def réew mi ko tijéene gis nga OFNAC CREI Cour des comptes waaw zéro amuñu benn njariñ laa la wax termine yéene kaay ne président Macky Sall kay daal dinay noppal sax nag wàllum justice bi de nee na leen dem leen toog fee ci lu jëm nag ci wàllum rapport Cour des comptes googee parce que président Macky Sall nee na benn commission la ñuy taxawal ngir mu daal di koy saytu way Samba Fadel Barro ak Amadou Gueye waaw nee na sénégalais ci boppam ñoo xaarul dara ci rapport yi nga xam ne kon ñu ngi koy génnee laa la wax parce que suñu kilifa yii pareeguñ daal ngir daal ci kaw ñi nga xam ne ñooy jaxat-jaxatee kon alalu askan wi lée suñu autorité yi pareeguñ maa la ko wax parce que yow gis nga rapport yi du mujj fenn la dul mujj dañ leen di mujj fàtte denc leen comme rapport yi ko jiitu rek waaw termine yéene kaay ne xam nga ñi nga xam ne dégg nañu moomee bu nu Abdoulaye Dione mi lée muy doon ci rapport OFNAC bi wala plainte bi nga xam ne kon Cheikh Oumar Anne daal dina koy plainte ni lée Nafi Ngom Keïta waaw wala toroxal bi nga xam ne kon Moustapha Diop daal dina koy toroxal magistrat yi nekk ca Cour des comptes kay da nga naan Sénégal fan la jëm ñii ku leen dégg da nga naan Sénégal fan la jëm looloo jar a laaj wala est-ce que nekkul ne dañoo bëgg a daganal sàcc alalu askan wi lée parce que wala ñu yëkkati ay daan lu saf lal ko ci ndodd ñi nga xam ne ko dañuy sàcc alalu askan wi nguur gi kay daa mel ni sax daf leen di aar di leen protéger te ñu def lu ne wàng laa la wax ba Assane Seck day bu Sen TV ci tribune yéene kay waaw nee na gis nga 2012 kenn mës ta yaakaar ne buñ dawalee ñaari at jàpp ñetti at réew mi danañ fi dund ay tojangi di ay scandale yoo xam ne day mës koo dund ba mu amee indépendance ak léegi ni lée mobile enquête yéene kay nañu président Macky Sall day waaw daal dinay jàkkaarloo nag ak ay njuumaam yaa ngi ni lée président ci boppam daal dinay xam ne danañ fi samp nag benn commission boo xam ne day mooy saytu nag rapport yi lée waaye yaakaar bari wu ca de te xel tey na ca de te moo ni Khalifa Sall Karim Wade day say bu njaay ak ay da ndongo waaw fii la ñu yëkkati ay daan yu saf daal di koy lal seen ndodd waaw waaye nguuru Macky Sall gi am na ci ay bunkal yoo xam ne dañ leen a jàpp loxo ci poos épinglé leen ña ngay doxi seeni soxla tiitu ñu rafuñu laa la wax nice good fine waay exclusive yéene kaay ne xoolal ma Nafi Ngom Keïta keroog ba mu génnee rapport ba daal di ci itam nguuru Macky Sall gi lée moom Nafi Ngom Keïta keroog la gëj a am jàmm laa la wax aéroport doo laal dugg avion doo laal Nafi Ngom Keïta kay fa mu mujjee ñaan disponibilité ne may daw Amérique dem jàngi way Samba Sud Quotidien moo tax ñi xeex lépp lu jëm ci wàllum ak yelleefu doomu
aadama day droit de l'homme yi waaw bokk ñu gis parce que maître Pape Sène nee na dal rek Seydi Gassama ak maître Assane Dioma Ndiaye waaw nee na nañ yëkkati ay daan la ko ci ndodd ñi nga xam ne dañ leen cee jàpp Moustapha Cissé Lo ci directeur news nee na directeur yi nga xam ne kon dañ leen a jam ci nii ati nee laa la wax critique yéene kaa ne Cheikh Omar Anne Pape Alé Niang waaw livre ba day ab leen tula jour Dakar Times en tout cas Macky Sall day waaw war naa yónni waa inspection générale d'État ca port autonome de Dakar waaw parce que yoonu nug Aboubacar Sadiq bi directeur du port ay lëndëm donga ca nekk laa la wax ci lu jëm ci wàllum xaalis bi la ak administratif ba sax ba ci immobilier waay xaritu Macky Sall bi di Sadiq bi yow yaa ngi loué immeuble ñu ne dénni waay nga jël juróomi milliards men nañ leen ko tabax am siège waay sama te yow fekkoon na port génnee lu doolo fukk ak juróom-ñaar ci ay milliards ba jënd ci bërëb Dakar Times gis nga projet wu Sadiq bi am na lee sooxul de am na lu làqu te ginnaaw libération yi ne kaa ne Aliko Dangote day ñu ngi ko dongal ci Ndakaaru de njabootu dem si yàlla Kader Mbàkke gi day ñoo ko topp ci tribunal ngir ñaar fukki milliards la ilaha illallah enquête yéene kaa ne Mbuur day waaw coowal jardin public ba coowal suuf la maire ba Fallou Sylla day daan nañ ko ñetti weeru kaso yu muy tëdd allahu akbar maa la ko yéene kaa gi ne te jamono jooje Killing day Abdoulaye Dieye waatee na Thiès APS waate na waa Sembik si day naqarlu nañu li directeur général bi Thierno Birahim Fall def source année coow la kay section recherche la mujje évidence yéene kaa ne jëgal jalis fi mouvement des insuffisants rénaux waaw ña ngay woo président Macky Sall day ngir nag mu ñëw kon wax ci njëg li surfacturation bi la doy na waar Moustapha Cissé Lo ci source année waaw dal na ci kaw Moustapha Niasse parce que Cissé Lo bokkatul ci député yi nga xam ne kon Sénégal da leen a tànn na ca parlement africain ba Moustapha Niasse wax gërëmul député ya fa doogaloon Sénégal Moustapha Cissé Lo ne dara soxor rek i ñaan indi nit nañu bàyyi kat yi ak tiitala tey évidence yéene kaay ne wàllu ñàkku kaaraange day am na ca impôt domaine maar day taali jaan yi day ñoo fay lëmbee serpent ay jaan yi di mate maa la ko tey Sénégal lu toll ni impôt domaine jaan yooyu lëmbee waaye nag ak lu jaan yi bari buñ fàtte ne suul gaz su ko tere xeeñ troisième mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn kaso bi boo paree mën a tëj yóbbante États-Unis Amérique Canada xewi na lépp la Nika indi tegal leen fii avec des gammes haut niveau des produits internationalement reconnus avec Nika cosmétiques les jeunes filles les plus branchées jongama jeeg ñëpp laay waxal prenez soin de votre peau avec nos produits qui redonnent de l'éclat c'est la beauté chez Nika cosmétiques des laits éclaircissants très efficaces pour tout genre de peau so white so carotte fair white belle dame àndalit ay savon lotion lait ay crème Nika bii de mooy yéem ñëpp nag ñu yaakaar ni foofu la yem mu ni produit capillaire pour seen bopp ay shampoing démêlant ay diw yu may karaw foo tollu muy nes yi ba si ay cheveux naturels longueur ba mën ci bëgg greffage yéen ñiy wër parfum dama ni parfum de classe plus de 48 heures mu des sa yaram ci marque boo mën ci bëgg bu ngeen bëggee yaram buy nes yi teint clair du am germe du am tache noire boole kook mën a gindi ay rew lii seul la foo dem ñu xool la nga nekk numéro 1 wooteel gaaw si 77 906 55 06 wala si 70 722 99 78 ak Nika cosmétique nekk ci marché Ndiarème Guédiawaye